di nuyu nag it wakaam gi ñu dëkk muy wakaam nuyu nañ waa wakaam yëpp suñu waa koñ bàyyiwuma kenn sama yaay bàyyiwuma kenn daal maa ngi nuyu ñëpp madame Jara nuyu naa la nga nuyul ma waa groupe Alicret tamit maa ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen bëggee bu baax donc di nuyu ñëpp rek di ñëwaat tey ci lundi ci émission nu daanu ak beneen thème bu bees donc dañuy jox Adja Sali mu nuyoo bu ñu paree door a jox suñu invité alors Adja Sali. asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi di ñaanal suñuy wayjur yàlla fa mu leen tëral gënal leen fii ñu jóge woon di nuyu sama waa kër di nuyu sama borom kër di nuyu samay dëkkandoo bu ma fa jógee may nuyu au passage sama doom bi nekk Turquie di nuyu belle famille di leen massawu ci tiis bi nga xamante ne moo dal ci seen mbokk yi foofu muy tremblement de terre bi fa jaaroon ñi ci yàlla jël seen bakkan yàlla na leen yàlla xare àjjana ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ci lalu hôpital yi yàlla na yàlla fëgg seen bopp te delloo leen seen biir kër yi te yàlla fexe ba loolu bañati faa am ci barakata rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi nuyu ñëpp nag di ziyaar ñëpp bàyyiwuma kenn asalaamualeykum wa rahmatullah di nuyu Adja Soda Kane asalaamualeykum wa rahmatullah. aleykum salaam Adja Sali dama dégg nga dugg fu am solo muy Turquie li leen fa dal ñuy suñu mbokku jullit ñu koy doy na waar yàlla moom lu mu def kenn mënu ci dara donc ñu koy mitit lu di ko bokk ak ñoom bu baax di ñaanal ñi nga xam ne ñoo fa jóge yàlla yërëm leen jéggal leen seeni bàkkaar tàbbal leen àjjanay firdawsi ñi nga xam ne aussi comme ñoo fa blessé ni nga ko waxee rek yàlla fëgg seen bopp delloo leen seen biir njaboot di wax ni àdduna moom mu ngi noonu rek waaw noonu la ko yàlla dogalee di ñaan yàlla daal jox leen xolu muñ donc bu ñu jógee foofu aussi ñuy nuyu waa diaspora bi nga xam ne tout le temps fu mel ni Italie di nuyu foofu sama frère ya fa nekk sama sœur yi sama grande sœur yi donc jël loxo nuyoo bi teg ko ci loxo Xaadim Ngom rek mu joxal ma ko waa Italie yépp nuyu waale Ngom Murit aussi moom it maa ngi koy nuyu muy Jibi Njaay maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaare waaw moom day jàpp ci sama liggéey bu baax a baax a baax donc bu ma jógee foofu aussi may nuyu parce que xam naa ne nuyoo moom doo mën a dajal ñëpp ndax boo nee maa ngi nuyu ñëpp nuyu nga ñëpp waaye daf ci am ñoo xam ne danoo sori ba pare di la teewlu te foo jaar rek di leen nuyu des fois fu mel ni France maa ngi nuyu Cheikh Diagne ak Mourtala doomam dañuy seetaan émission bi tout le temps donc nuyu naa ñëpp daal fii ba Espagne Moussa Ba maa ngi koy nuyu ñëwaat Sénégal nuyu ñëpp daal bàyyiwuma kenn di nuyu Ablaye Thiam di ko ñaanal yàlla fëgg boppam moom tamit yàlla may ko wér di ñaanal képp koo xam ne da nga wér di yàlla may la wér maa ngi ñaanal ñëpp daal di nuyuwaat ñëpp di jox suñu invité Adja Soda moom it mu nuyoo. asalaamualeykum wa rahmatullah yéen ñi ma bokkal plateau bi maa ngi leen di nuyu di leen siyaar. lay fay di leen balu àq te di leen baal àq te di leen ñaanal jàmm. di ko sàkku ci yéen di ma ko ñaanal. may nuyu sama mbokk yi jullit yi yëpp ma am ak ma amul ñëpp ñaa ngi di leen siyaar. maa ngi nuyu madame Jara ndax lépp moom ma lu neex moom ma lu naqari moom ma. dëgg la waaw maa ngi nuyu sama waa kër tamit di nuyu sama goro mooy moom ma dal ci kër ga di toppatoo njaboot gi ñëpp maa ngi leen nuyu di leen siyaar di nuyu sama rakk yu jigéen yi ak sama rakk yu góor yi yëpp ak sama mag yu góor yi maa ngi leen nuyu di leen siyaar di leen balu àq te di leen baal àq. waa nuyoo bi rafet na mère Soda ñu ngi rafetlu bu baax dugg bi donc di ñëwaat tey comme lundi rek à chaque lundi ni ñu koy defee ak thème bu bees ci émission nu daanu tey nag ñu indi dëkkandoo donc dëkkandoo nekk loo xamante ne aussi ñu war ko boole ci thème yi parce que ci thème yi gën a am solo la bokk ndax tey bu ñuy wax dëkk dañ na dëkkandoo jàmm moo ca gën te defe naa dëkkin bu rafet dara gënu ko ndax it bu fekkee dañ ne dara bu amee balaa say mbokk ñëw say dëkkandoo ñooy njëkk a teew donc loolu dafa am solo ba nga xam ne lépp lu ñu wax ci dëkkandoo sax gën na xóot nii am na lu ñu bàyyi parce que dëkkandoo mbokk la ki lay teewal ci naqar ak bànneex
kooku mënoo ko fay amoo payam waaye nag it am na ci façon dëkkin yoo xam ne aussi ci dëkkandoo la ba tey mais nit yi duñ koy faral di rafetlu te dañ ne dëkkandoo dafa am àq looloo tax tey ñu indi dëkkandoo waxtaan si donc di jox Adja Sali mu joxe xalaatam ci dëkkandoo balaa boobu ñuy waxati émission baa ngi nii rek képp ku bëgg a participer ci émission bi mun nga joxe sa numéro mun nga woote ci 206 209 après boo déggee dalal ton bi nga def 54 pour mën a accéder ci émission bi donc Adja Sali tey ñu indi thème mu dëkkandoo. waaw Njuufa dëkkandoo di lu am solo macha allah. ndax nag ki nga dëkkal. bu bànneex amee. nga di ko gis. su naqar amee. xëy na mooy njëkk a fëgg sa buntu ñëw taxaw kooku war ngeen a mën a seq jàmm. dëgg la dëkkandoo nag dafa am ci ñaari branche yoo xam ne xëy na des fois bànneex taxaw des fois seen dëkk du neex tamit des fois ngeen dëkk ci bànneex. des fois seen dëkk du neex. ki nga dëkkal ci macha allah safaan bi muy nekku leen ci jàmm dañuy wax ne tout le temps ñu war a seetaat seen toogaay la ñuy doon ndax nit ki nga dëkkal lu ne dafa mën a xaj seen diggante. dëgg la ndax gis nañ fi dëkkandoo yoo xam ne dem nañu ba ndeyalante am seen diggante. tuddante doom am seen diggante. dëgg la seeni doom jëlante jabar ak jëkkër. kon tey kooku su fekkee ne ba ngeen dëkkee ànd bi neexul woon am na yu dox seen diggante diggante bàyyi naqadi rek waaye xale yi la ñu bëgg ñoom dañ koy bëgg te dañ ciy taxaw moo tax ñun ñuy war di defar suñu toogaay ba nga xamante ne. soo dëkkee nit ki ngay sàmmonteeg moom ci ngor. dëgg la ci teraanga ci sutura ci jàppalante lépp lu ñaaw loo xam ne nar na dox seen diggante. toogal nga waxtaane kook moom ngeen trouver ce terrain d'entente continuer seen àdduna ndax nag àdduna bi gàtt na gàtt goo xamante ne macha allah ku fi yenn sa diggante ak sa dëkkandoo yaa ngi ci erreur. dëgg la parce que nag jaru fi dara ak lu mu mënti doon ak loo mën a seq ak sa dëkkandoo war ngaa mën a balonteeg moom war ngaa mën di jéggalanteeg moom te yenn yu ñaaw war a bañ a xaj seen diggante. ndax àddina dafa tëradi. dafa tëradi. waaw. wax nga lu am solo àdduna dafa tëradi buñ koy wax loolu lu wér la ndax it nit ki bu fekkente ne dëkku leen ci jàmm nekku leen ci jàmm. ñaanuñu ko yàlla bu lu dul jàmm amee rek dafay xaw a metti parce que à chaque fois bu dee jàmm rek moo am tey nga dëkk ak nit ci koñ tey bu déggee dara kër Adja Sali balaa dara xew daw na ñëw laaj ba xam Adja Sali lan moo xew ci sa kër mbaa jàmm la bokk ak yow naxar bi bu dee nag Adja Sali ku safaanu la ku neexu la dëkkal la donc bu ku dégg dara danga ko koy yéene te yàlla nañ ci yàlla musal dëkkandoo bu naxaree dëkkal baaxul parce que tamit dafa bëri àq. dëkk dafa bëri àq te defe naa nit ku nekk war nga moytu sa diggante sa àq ak sa moroom ndax it dëkkandoo rafetal rek moo ñu war ndax dëkk boo xam ne kenn xamul kañ lay jeex yàlla moo def nii depuis ñu dëkkee ba léegi yàlla rek xam kañ lay jeex dafa war a rafet di rafet à chaque fois donc Mère Soda ñu lay bàyyi nga ñëw yow it ci xalaat bi ci dëkkandoo. waaw li ngeen wax lu am solo la. xalaat bi ngeen teg ci taabal gi tey macha allah fa tabaarkalla ndaxte dëkkandoo mooy mbokk boo jaaxlee dëkkandoo ngay gis. dëgg la soo amee tiis dëkkandoo ngay gis soo amee bànneexit dëkkandoo ngay gis parce que yàlla dafa wax ne dëkkandoo mooy mbokk ba tax na booy def danga def lu rafet booy wax nga wax lu rafet ndax àq dafa sew mën ngaa tooñ nit ki lu tuuti nga def ko ndekete ay tooñ la bu tuuti nga def ko ndekete àq amal na caaxam fekk na booba moom sa trop tard ginnaaw nag nun ci suñu wàll bopp nun ay jigéen dañ rek ni ñu sëggee ni na suñu ween yi sëggee fokk rek dañuy sottante da war a sottante ay xalaat nun ñu bokk ndaxte nun ñu dëkk noo bokk nun ñu dëkk noo bokk lépp waaw dëgg la waaye comme ni ko Mère Sali waxee léegi rek sànq nee nga dëkkandoo dina dem ba ñuy tuddante ay doom c'est parce que foofu jàmm moo fa am bëggante moo fa am soppante moo fa am te ku ci nekk kuy def loolu rek di nga ñeewante la def sa moroom lu ko metti waaye da nga siy gis dëkkandoo yoo xamante ne tamit maara day taali neexuñoo dëkkal ci tooñ la ñuy xëy di dëkk
ci tooñ nit la ñuy xëy di dëkk te gëmuñu ni koo tooñ ba mu ne la bàyyi naa la ak yàlla rek wala xolom tooy rek lu nekk mën na la cee fekk. parce que tamit dara jaru fi dara da ngay dëkk ak nit ci benn koñ du la may jàmm du la may salaam à tout moment mu ngi lay chercher boo soloo ma ngay xool loo sol ma ngay xool noo defee ma ngay xool noo tooge mel ni que yow dafa am loo ko def wala loo ko xatalee parce que loolu dafay am da ngay gis koo xamante ne moom dala dul sopp de nature loolu yàlla moo koy def gis nit bëgg ko yàlla mooy def loolu mais di nga ci gis ñoo xamante ne noonu moom loolu du seen jikko parce que kenn du wax di généraliser ñëpp am na dëkk yoo xam ne macha allah comme man fa ma dëkk dëkkin wu rafet la ñu dëkk tey ji lépp lu xew xam nga moo waral tey suñu koñ dese am fa ma arrêté sama émission c'est parce que ni ñu mel la tey bu fekkonte ne am na leneen lu ci nekkoon lu dul dëgg du la ko jaral sax da ngay romb nii ñu toog nga gàddu sa saak dem sa yoon donc mais dafa nekk dañu sensible ba nga xam ne ñun ñëpp benn lañ pour ma yaakaar ni daal képp koo xamante ne dëkkandoo nga Mère Sally noonu nga war a dëkkee. waaw xam nga dafa am foo dugg fa am solo. parce que des fois nit nga dëkk ak moom. xëy na benn kër dox seen diggante wala ngeen takk sax. mais yàlla def ne sopp la. jalousie am na seen diggante yow wax moom kooku seen dëkk day compliqué du neex ndax yow lépp loo def loo xam ne lu positif la rek moom lu négatif la koy gisee moo tax seen dëkk dana compliqué lool te yow soo amul benn maîtrise bi te nit ku ne nit nga des fois ngay am maîtrise di gérer naan duma wax ak moom duma ko topp waaye olof Njaay day wax tout le temps ne duma ko topp joo gis fa ngeen jëm dafa soriwul ndax fa ngeen jëm bu soree rek bés dina jot nga topp ko akay dëgg voilà loolu moo ñuy dal ci diggante dëkkandoo léeg-léeg nga dëkk ak nit koo xamante ne macha allah ku safaanu koo xam ne jàmm waxu ci dara leen ni jàmm waxu ci dara kooku boo dëkkee ak moom day xaw a doy waar mën ngay daw di tëj sa bunt di def lu ne waaye tout le temps mu nga taxaw moom rek casé di la xaar ci lu ne nag mu ngi la ciy xaar des fois day doog ba nga xamante ne da ngay xëy rek fippu wan ko yow it ni nga mel mu indi safaan jàppal bàyyil diw ak diw a ngi kii diw ak diw a ngi nàngam te dara jaru ko ci àddina bi nga xam ne jeex na ba pare ku xool lii xew ci monde bi defe naa ne am na yu bëri yoo xamante ne di nga ko bàyyi mu jàll sa ginnaaw parce que boo xëyee suba xoolal Turquie la fa daanu ci ay nit te da leen a bett macha allah ma nekk te da leen a bett waaw la fa tëdd ci ay nit fi mu ne nii ay moor la fa tëdd ci ay réseaux sociaux yi lu ñu wax rek bàyyi nañu daal waaye gis nga Mère Sally gis nañ ko de mais gis nga nit ñi xawma ban genre laa leen mën a tudde à chaque fois nga gis lu metti dal ci ay nit nga jooy ko benn fan ñaari fan nga bàyyi mu jaar c'est que ñun ñoo gaaw a fàtte ñun fàtte dafa tegu ci suñu kaw ñun ñuy fàtte dafa bon lu ñëw tey rek mun nañ koo jël lamantewu ci sa diggante ak sa dëkkandoo dara jol ko wala dara nangam ko nga lamantewu ci topp bu subaa nga fàtte loolu te nit ki soo dëkkeek moom ngeen seq dara benn yoon defe naa ne war ngaa jàpp loolu nga seq ak moom boo dee góor lu ñëw boo dee góor leneen lu ñëw rek di nga ko war a mën a bàyyi mu jàll ndax diw kat mës na noo seq lii diw lu mu gàtt-gàtt mës na maa taxaw ci lii diw lu mu gàtt-gàtt mës na maa nekk ci problème mu ñëw taxaw fajal ma kon loolu soo ko tegee rek defe naa ne nit kooku mun na am lu mu lay def ëllëg yow war ngaa mën a bàyyi mu jàll mën ko muñ waaw mais dangay topp loolu ndax tey sa bësub tey sa mermeru tey rek topp na la te àddina du noonu nit dafay bàyyi dara ndax dara nit dafay bàyyi dara ndax dara diw mi bàyyi naa lii ndax kat mënuma koo def lii ndax lii ma seqoon ak moom ndax fii ma àggoon ak moom waaye nit ñi nañuy seetluwaay parce que jamono ji doy na waar Mère Sally gis nga li nga wax noonu ku am lu muy rus walla lu muy jomb mooy moytu loolu mooy moytu di séq ak koo xamante ne maanaam mës ngeen séq sax teraanga waaye danga koy fàtte parce que loolu yëpp ci xeetu fas am na ñoo xam ne dañoo baax loolu du seen mbir soo leen defalulee dara war leen nuyoo bu neex sax walla di jàmm sante bu yem sax ñu sopp la loolu ci nit la mais dafa am ñoo xam ne kenn mënul def lu leen neex
à chaque fois ñi ngi xool mère Sali nuñ ko gàkkalee te moytul ma ñi nga xam ne dañuy ñëw rek toog ci mbedd appel la ma ne ko moytul ñi nga xamante ne dañuy ñëw rek toog ci mbedd di xaar mère Sali génn ba ñu tàmbali commencé am lu ñuy wax xool ko ma ngay dem de xool ko ma ngay nii am sa jot ba nga xam ne yow amoo sax seen temps boo rombee nuyu leen dem ga sa yoon te loolu yëpp te yéenay dëkk nag de yéenay bokku koñ bi mais à chaque fois boo génnee am na lu ñuy wax wala dawal xoolal ma ko lu mu solati nu mu melati ma ngay ñëw ma ngay dem te loolu yëpp jot la détail yooyu yëpp ku koy def dama yaakaar ne jot la mère Kane ñëwal ci parce que nit ki ci boppam dangay bàyyi sa libre di wax kilo jàmm chaque jour moo fi am de ndaxte boo seetee ne yow da nga yéene nit ki jàmm te kooku yéenewul a jàmm loolu mooy indi dëkkin bu ñagas parce que man sama xol yéenewu ma ci kenn dul lu baax mais saa bu ma solee bu génn mbaa saa boo génnee dem fenn wut nañu baat teg la ba tax moo tax ku maandu rek toogal sa kër séere sa njaboot waaw dangay toog ba yàgg damay génn sama buntu kër di ko fekk ñu jël mbalit tegal ma sama buntu kër ah tooñ la de yont yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon benn dëkkandoo bi chaque jour mu ñëw di ko tegal mbalit ba benn jour gisu ko ndekete dëkkandoo bi dafa feebar mu dem seeti ko ne ko ma ne la nga ma doon tegal laa gisut mu ne ko doo ko mën a gis de parce que man mi ko faraan teg dama feebar mu ne ko loolu laa doon laaj mais bàyyi naa ko bis ni ki tey dutuma ko defati kon xam nga lu la dëkkandoo def rek soo ko mënee muñ rek sa yóbbu nga muñ ko te yàlla dana jeex waaw waaye banaa la ak yàlla joo xam ne sii nii dafa wér péng ci sa xol nga tibbe ko ci sa xol loolu kuñ ko wax ku nekk jàqal kuñ ko wax ku nekk jàqal diggante daaw ak daaw ji ak ren ji li fi dee ci doomu aadama kenn xamul nu mu toll ba moo tax danoo doye di rek te gëma di yàlla waaye ñun chaque jour danoo war di jaamu yàlla di sellal ndaxte ña dem nangu yóbbuwu leen ñu fi toogit lànk bawu leen fii kon moo tax dëkkandoo lu am importance la lu jara bàyyi xel la ndax mën nanoo dem ba sëyante mën nanoo dem ba takkantey jabar mën nanoo dem ba tuddantey doo mën nanoo dem ba mayante ay njëkk mbokk la lépp mbokk la ndaxte tey jii su ma jaaxlee bala maa gis kenn gis leen yéen ñi waaw su ma jaaxlee samay mbokk bala ñoo ñëw fekk yéen defal ngeen ma lépp lu ma war a def ba lu war a am ba pare dëgg la kon dëkkandoo lu am solo waaye tant que noo ngi xool lu nit ki sol ak lu nit ki lekk ak lu nit ki naan ak lu nit ki takk du nu dem nan rafetal xol yi te jéem a tàppe xol yi jéem a ànd jéem a juboo jéem a yéenante jàmm suñ ko defee daal ñun ñëpp macha allah fa tabaarakal wax nga dëgg ma ne ko wax nga lu am solo li ci gën a am solo daal mooy li mu wax rek tàppe xol yi te xam ne boo wootee nga ne dëkkandoo nga rek dañ naan lu waay di wuyoo rek daf koy nuroo nit ki lu mu diwoo rek loolu lay xeeñ ba tax na dafa gisuma fi lu fi jar dëkk ak nit ki rek yow joxoo ko mu lekk bu xëyee la muy am moo koy utal boppam la muy daw ak njabootam moom même bu fekkee yow da ngay xëy di togg yàpp muy togg sombi sax ñaanu la mu ngi xëy di lekk li mu am di sol li mu am di def li mu am mais yow mayoo ko jàmm mayoo ko salaam dëkk ci tooñ te yaakaar ne tooñ googu dafay wéy am na si ñoo xam ne si loolu la ñuy mitit yooyu moo leen di topp parce que da ngay jël mbalit tegal nit ci buntu këram mu dem jël mbalit ba dem tuuri nga defee ne dafa ñàkk fayda or que ñàkkul fayda parce que gis nga à chaque fois ngay dem di wax di àkki nit ñi bu yàggee sa dañ naan yow yaa sikk yow yaa sikk parce que xam nga Sénégal li fi soof mooy lenn xamuñu ko dóor ku fayu xamuñu ko tooñ waaw léegi yow buñ la tooñee fi mu ne nii di la def tout le temps nga xëy suba fippu wax ñu ne moom de jeex na gis ngeen ko de moom de nangam toor ba yëpp yow lañ koy def fekk du yow fekk na yow xëy na muñ ngaa muñ ba sa muñukaay wallaahi moom muy continuer rek di def li muy def surtout nag boo dee koo xamante ne dafa muus discrètement lay def yi muy def booboo gën a bon waaw yow boo dee koo xamante ne yow lu nekk ci yow rek feeñ ci sa kanam yow nga génne yow yaay doon kii extérioriser bu ko defee soo génnee nag yow rek yaay am bu yàggee nag yow la ñuy sikkal voilà moom nag fekk mu nga ca suuf ndew ruuj la dalay màtt ba mu kii mu taxaw janax ba mu kiiwaat mu màttaat ba mu kii taxawaat naan ku ñëw danaan du ca dara
bu ñu doon wax fi mu ne nii boo ko fekkee mu toog ne mu danga naan kii defu ca merci dara yaa ngoo waaw su waxee fi mu ne nii ba tëral li muy wax ñëpp dañ naan yaa tooñ. wallaay li nga wax dëgg la ndax dañuy ñëw mère Saly mi à chaque fois daal moom mooy àkk ji kee këram te wallaahi lam lay def ba nga koy àkk dañ naan lu fees tuuru parce que nit ki tamit mënul dëkk ci da nga à chaque fois nga koy tooñ muy bàyyi gis nga nit kese la te buy réagir day fàtte sax ni moom nit la parce que selon ni nga ko ni mu ñëwee rek réaction am noonu lay ñëwee fekk booba sonn na damm na tàyyi na à tout moment yaa ngi koy kokkali yaa ngi koy tooñ yaa ngi tooñ waa këram ah am na si ñi nga xam ne dañuy dem ba seen doom yi ñooy mag sax doomi ñi dañ leen di kii tout le temps ñuy jël xale yi di leen lottal di leen dóor boo àkkijee ñu indil la ay problème loolu lépp yooyu yëpp si tooñ la loolu lépp yaay ji moo koy def mooy pousser doomam ne ko tooñal parce que peut-être des fois dina la seet ba sonn wut la ba sonn du la am waaye mère Saly tooñal dafay fekk yow nga am doom bu mata mais bu la leeree ne yow sa doom xale la bu tooñee ñu duma ko yow doo yebale mu tooñ njuufa damay ñëw foofu ci kii dama dëkk ak nit mu luye nit ci kaw këram ndaw sa xam naa li comme li ñu wax ci départ bi rek sama xar kanam neexu ko day am waaw mu ñëw rek indexé ma ci koñ bi ku mu xam ne maa ngi doon jëflanteeg yow sax dina dem ci suuf toog fa pour yàq sama der wala mu toog fa pour wax def noo xamante ne du noonu am jot loolu lépp ma ne dégg rek ñu woyal di ko seetaan ndax xam naa ne man mënul ci man dara mënuma ci moom dara joxuma ma lekk joxuma ma naan jéem defaluma dara dafa ñëw fekk ma ni ma yàlla binde ñu nekk xëy na man maa moom sama kër damaa dëkk moom locataire la day dem kon bokk ñu benn yoon man ak moom déedéet waaw bokk ñu benn yoon bu ma koy toppe itamit ah ma ne dégg di ko seetaan mu def ci man def ci man mënul ci man dara wut la ba sonn daal côté bu ne mu dem fa sens bu ne mu jaar fa rek ma ne dégg di ko seetaan benn jour sama doom bi nekk Turquie yónnee ma ay yére xale yooyu ma di ko jaay ma génn lonk sama centre samay yére ci centre bi yépp lonk ba mu normal ma teg ci biti toog mu daal di toog ba mu yàgg mu ne doom ju ndaw joo xam ne il a 7 ans moom de jaay nañ lu nekk gisuñu leen may romb ci suufu balcon bi di dem boutique ba moom de jaay na lu nekk kenn ki ko léegi na fëgg jaay moo ko dese kooku dafa soxor ma téen fi ma téen ni ko du waxi gone de waaye sa ndey mi ko wax su wàccee te xale boobu la wax loolu xale bu ndaw déggoo li ma la wax moo tax man la mbuusu xale bu ñu sol yàpp mag même ñu yor xale bu ndaw yaay ji moo lay wax mais yooyu jarul def sax si boppu xale ba mu waxee ba pare ma daal di téen ne ko loolu de du waxi gone waaye ki la yónni mu ne naa ma ne ko su wàccee wax ko mu ne ma ne ko ma def ko lu ma koy war a def ne warañ continuer dem boobu yaay jàng si ginnaaw boroom kër gi ko luye woon ko góor gi daal di ne ko nit du tooñ te xëy na xamoo ko mais kon doo ko tooñ de ful lay boppam la àndal ma ne warañ dugg sama kër toog mu ta doom jeneen du jigéen daal di génn sànni ay kàddoom génn ma ne ceen mu ne naa ma ne ko kii nag faj ko jot na ndax nag bu doon ka nga xam ne dafa moom kër gi dëkk xëy na am na nu may waxanteek moom waaye comme moom def na ko boroom kër gi ci boppam dégg na ko ba wax ko ne ko nit du tooñ ñu persister ci loolu mu ne naa ma ne ko maa koy faj ñii fi la ñuy toogee ci koñ bi wala ñu génn ci koñ bi lu fees tuuru waaw daal di ne duut dugg sama biir kër jël sama fuseau sol fa seenee defante ji daal di génn ñaw toog ci sama buntu atelier ne ko xee mu ne ma ne ko ba mu xool ma ne ko gis nga koñ bii mu ne naa ma ne ko dootoo fi rombati yow looy def sa biir kër nga koy defee mais dootoo ma romb ndaw si semaine boobu du génn semaine boobu la takk ay bagage am abale koñ bi taxu xam nga buñ lay tooñ ngay bàyyi dañuy yaakaar danga ragal parce que booba lu ne def na ko sama doom yi dañ daan romb mu taxaw ci kaw doom ji di ñu tufli imagine di ñu def lu ne bu ñëwee wax ma rek ma ne leen bàyyi leen garaawul kii daal duma tax a salteel samay loxo bàyyi leen noonu femme bi mujj abusé ci loolu nag xoolal lu nekk mu di ma ko wax ci mais te loo ko def musu leen séq dara wallaay dara araam dara sequma ko amee non wallaay azim dara mu xëy rek étiqueté ma
étiqueté ma ba maara day taali daala fu ma non bi ma kiyee nag ma ne ko léegi nag d'accord amul problème mais yow moom mu ne naa ma ne ko yaay ki may abal koñ bi mooy li may wax rek nit te da nga dama koy ci xool wax. rek du la neex du la loolu mënoo si dara ma ne ko da nga koy xool te li ma gën a miti ci wax ji sax mooy xale bi nga xam ne Moom ngay ñi ngi dugal jël xelam di ko soppi di ci dugal ay affaire seytaaneek affaire waa donc loolu bu ko màggaalee du nekk ku correct quoi du baax ah doy na waar de merkan man de doomu aadama def na ma loo xam ne si nit sama kër gee ma nekk nee jomb na maa taxaw di ko ŋaan ci àdduna ndaxte liggéey nit boo koy dem ak i toog ak i dàllam ñu jàpp sama tànk sama dàll dagg ka dugal ko moo ko fas liggéey ma ba xamatuma ci guddi laa nekk xamatuma ci bëccëg laa nekk nga foog ne loolu borom baal la dina asaa mu ko si àdduna du ma sa asaa ci àdduna nit wëlbatiku defati ma loo xam ne sii ni dalay leen ne kii moom ca yàlla ñàkk sa kanam ñàkk koo neex moo tax mu def la ko ba tax na man ci sama wàllu bopp damaa xëpp yor samay bët di xool koo xam ne si ni daal jàng naa la sa kanam xëy na maa jàng sa kanam nga xam ne si ni yow mën na maa def ak yow tey dinaa mën a wax ak yow su ma mënta wax ak yow damay delluwaat sama kër ko damay toog ci sama kër dégg am ko romb mu ne ay way yii seng moo nag foo gis rek étage boo gis baraag la woon baraag la woon kooka tooñ na te xamuñu ni tooñ ni mu mel ci àdduna chaque jour dañuy romb naan ki kër da xawma kañ lay baax ñu ne du mas a baax de ñu ne borom ak ni mu dëddee tiitar xam nga loolu ay tooñ la tooñ la de su ma génnoon dab ko ñu ne damaa bari aw ay damaa mën a xuloo damaa mën a xeex damaa pànk yaay mat si sa bopp rek te fekk na booba ay tooñ la mais tooñ yam ma tooñ kenn gisu ko su ma demee di fayu lañuy xam lañuy xam ne man dañ maa tooñ mais duñu nangu dañ naan ma yow ndax yaa fa dem ginnaaw yaa fa dem di wax lu la wax na la neex mbaa ginnaaw yaay wax ci mbedd yi lu la wax na la neex dañoo xamul àq ni mu mel dafa sew dafa sew merkan noon bi gën a bon mooy noon bi nga dëkkal li nga dëkkal moo gën a bon ci àdduna te man de ñi ma dëkkaloon barki Seydina Muhammad dem nañu foo xam ne si ni indi njabar goo xam ne si ni ak ay tiiri ay bali fital lu ne lañ suul ci kër gi bi ñu demee ba ñu toj kër gi ba di ko defaraat billaahi wallaahi taala liñ ci génnee fees na siw laa ilaaha illa sama tànk bi metti na atum yàlla ma rajo ñun ma gis ñun ma dara nekku ci ca yàlla man leen sama tànk bii ñun ma tànk bi dara nekku ci sama doomu mag laa mujj téléphoné mu bokk ci waa mbaaxu mi ñu sant baaxum mu ni ma wan ma liggéey yi nga sulli ma wan ko liggéey ma foto ko am waaye ko liggéey mu xool ko ni ma tàntal lii boo ko tottalu sa tànk bi day dagg allah akbar barke Seydina Muhammad fii ma toog nii est-ce que dama mujj mu tegtal ma ni ma defal li def lii man cee génte booba maa ngi muur est-ce que kon xam nga lu bon ak bañ nit yàgg na ci àdduna yàgg na fi lii moom kenn mënu ko fee jële ci àdduna kenn mënu ko fee jële ndax xol yi moo nekkul benn bu nit solee bu mu rafet sax yaa nga naa ma ne xamu fu mu ko jële ma ne xamu fu mu ko jële tiitaram bu mu di ci am mititu xol ma nekk di ci am mititu xol te sa yoon nekk jaaxal moo ma jaaxal nit ñàkk a lekk ñu ni moom de tey xamu fu mu jële lu mu lekk sax te yow doo ko may lu mu lekk doo ko may lu mu naan doo woo doomam jox ko mu lekk doo woo doomam jox ko mu naan doo woo doomam may ko fukki dërëm te xajoon na ci dëkkandoo de pourtant te xeebaate bi nekk ci Sénégal gii ci àdduna bii fi mu toll nii na la ko yàlla nëbb ci xam nga kuy def loolu bu nu doo gis xeebantewul merkan rek mi dinañ tey xëy toggul wallaay nga tibb bool wallaay demal ci joxal ma merkan wallaay ci àdduna si sutura te dañ kenn lay- bañ ko xam te dañ lay wax ne waaye ñàkk a lekku merkan ngay moom ngay gën a boo ko non defee mais bu ëllëgee li am- foo dem ni maa ko tubbal añ maa tax ay doomam lekk tey moo nag mi ngi noonu de soloo ko suñu ko de waaye maa ko yor loolu bu fi jógul mënunoo def lu baax ci àddina te nag ma waxati si ñun jigéen ñi rek la ëpp ah ñun ñoo koy def tooñ yu mel noonu dañuy def te yàlla tax de si ñun jigéen ñi rek la ëpp am na nag ay jigéen yu baax yoo xam ne ci lu baax la ñuy xëy ci la ñuy gont ci la ñuy fanaan tey jii su fekkee ne jóg naa ma ñëw ni mais Sali man ne damaa bëgg nga lebal ma benn tissu tey mun ma tissu de wax dëgg yàlla moom tey mënoo ko fee am su ma génnee ci sab der laay yendu wallaay barki si dinaa xam ne ci loolu sab der koy laay dëgg la yendu loolu koy dëgg la ndax ma ni ma mais Sali de xamul lu muy tiitaru te ma leb ko mu lànk te waaye nag amaana daa xamul ni fii àdduna la te jaayul moom dong te amaana waaw. xëy na demoon nga ca mère Sali moom mu lebaloon la bés te kenn yëgul mu tax fàtte démb fàtte mooy li ku ko ma def wax rek sànq baaxul. rek fàtte dañuy gaaw a fàtte dañoo gaaw a fàtte dañoo gaaw a fàtte gis war nga naa nit ki suuraale démb
démb tey doog a ñëw man toujours rek soo ma defee lu métti tey jii damay xool ni démb ka defal nga ma lu baax ma jël démb taf ci tey merci du ma mas a wax ak yow merci loolu laay loolu dund la merci waaw loolu la xam nga jamono ji looloo ci metti ndax yow da ngay séq ak nit di def ak moom séq ak moom àddina séq ak moom teraanga xam nga xëy suba benn jour mu ñëw fekk booba loolu possibleul da ngay teg ni rek loolu keroog mënta ne moo tax parce que su mënoon nekk na mu daan defanteeg yow dina ko defanteeg yow dëgg la mais amaana ñëw nga fekk keroog xëy na mu ngi ci inventaire xëy na fekk nga ko mu am lu mu war a génne wala lu mu war a indi wala bagage am wàññeeku na loolu mu dese da ko war a jaay wala da ko war a def nangam nga ñëw wax ko mu ne la tey mënta nekk nga jël ne boo génnee effectivement noonu ngay boo génnee noonu ngay wax xas génne ko da ngay commencé xas mère Sali def lu la saf def lu la neex mel ni mu ko musal defal mel ni lu baax musulaa defal dara musula seq ak yow benn àdduna xam nga dañ ko fii gis c'est te que dafa doy mooy li waar. ma lay wax loolu du jikkooy gor waaw gis nga gor bu jógee ci nit rek dara desu dara si desu ci parce que nit boo goree même nee naa la nuyoo bu neex nga di ko séq ak nit sax à chaque fois da ngay apprécier loolu mais xam nga dafa am ñoo xam ne tamit boo defee benn yoon rek boo leen mësee defar sax ci àdduna fàtte nañ ko kooku mooy kuy sëkk jëf fàtte nañ ko dañuy te loolu booy séq ak ñoom defal te yàlla tax mais bu ci séentu fay parce que foo xam ne fa lañ toog seen sa der du rafet te lépp lu ñu xam ci lu bon wax la ko day am ñoo donc xam ne mooy si sa loolu kanam moo leen dul neex yàlla moo koy doo def leen ci neex ñoom. sa dara lu leen neex dañuy siiñ rek waaye bëgguñu la dañ lay reetaan rek waaye bëgguñu la loolu nag tànk mi ngi ci àdduna bii billaay wallaay duñu mën a def lu baax moo tax it gis nga lii am si réew duñu mi mën a rek def lu baax ci àdduna dañuy wootee changé na changé boo xam ne si ni fi ñu toll nii ku yeboon rek xalaat ci sa bopp te delluwaat ci yàlla te jéem a jàppat say dëkkandoo bu baax a baax a baax a baax yow kenn ak am nu mel solo bàyyi ko ak am solo jikkoom la ak yow ni nga am jikkoo solo. woo yow na baax na rafet te ñooñu moom nga baleen ndax kenn ku nekk lay jikkoom kat dee koy dindi kenn mënut a changé kenn duñu mës a changé ci àddina dañuy sonn rek amoon nañ ci léegi dëkkandoo yow sa boo xam jikko rek ne ngay jël jox leen mën a nekk nekk ak ak ñoom ñoom ne ànd ak ñoom ci kese seen jikko kese waaw sa bàyyi sa jikko jikko rek yow ngay teg yow jërëjëf yow booy ànd ak nit fi mu ne nii yow Ànd ak jëlal moom sa ci jikko jikko. rek nga teg ko boo jëlee sa jikko teg nag léegi yow sa jikko ni ngay doxale noonu ngay àndeek moom rek pour ngeen mën a dem rek mais du tax sax nga mucc lépp lu mu def rek du tax sax nga mucc doo mucc mais lu bëri dina tane muccalu la. loo bëri dina ci tane parce que au moins dina xam ne yow mii toppoo ko ci dara nit ki bu ngeen nekkee ngeen dëkk yow bu ko topp ci dara rek mais daam ñu baadoo la Mère Sali waaw moom ga falañ moom loolu moom déggoo li ma la wax kii damaa sës ba mujj gi nga dem keroog ba jéngu ma génnee dañ ma ne ñëpp dañ ma ne xamewuñ la ci lii mais c'est bien parce que des fois il faut nga wane sa bopp waaw parce que boobu sonn naa ci ndaw si mu may traumatiser nu mu ko neexee façon bu ne ñu di ma ko wax doomam yi di agressé sama waa kër da ngay fippu ma fippu nag te danga koy xool nag waaw. du la ëppee dara du la am dara lum lay waaw, nga am looy seet waaw moom mu yaakaar ne ragal la wala da ngay jomb def yow yenn yi. génn di kii gis nga avant may génn woo naa sama borom kër ne ko di kii Assane mu ne naa ma ne ko wax dëgg yàlla tey nag mu ne naa ma ne ko sonn naa mu ne ma ci lan hoo bàyyi lii ngay def nangam nangam bàyyi ko rek affaire yooyu ma ne ko yii boo ñëwee lu ñu la wax ne maa ko def rek bu yeboo lu la neex def ma mais tey maa ko def waaw sama doom bi jógee Turquie mu ngi ñëw vacances ci biir kër gi moo ma topp ma bàyyil bul kii bàyyi ko noonu garaawul ma ne ko man tey jii wallaahi fees naa mënatuma booba sonn mënatuma nga bu doon ne dafa dëkk fii ma xam ne moom kër gi amul problème dinaa ko mën a gérer mais locataire du ñëw nag bëgg maa xatal ba bëgg ma génnee si koñ bi ma dëkk Déedéet. man bëggatuma ci dara ci koñ ñàkk bi. fayda la ndax bokk sax loolu wax dëgg yàlla ci dafay ñàkk mujjee fayda la dafa bokk metti, sax franchement. ci ñàkk fayda la waaw bokk sax su fekkoon nekk fa dëkk la d'accord amul problème dinaa xam ne ñoo dëkk dinaa xam ni may même bu fa tempérer ba dëkkoon faj Mère ko Sali moom. dafa am sax fu Non, muy yem dinaa am dëkk dafa yàgg déedéet dinaa xam ni may Dëgg dafa defanteeg yàgg. moom ba loola jeex mais ki nga xamante ne dañ ko luye mu ñëw bëgg a jël àdduna teg ko ci sa kaw bopp ak sa njaboot su yemoon ci man ma ne waaw mun na génn fii samay njaboot macha allah ay borom kër ak kii la ñu jàpp ko wël ko ba mu kii loolu la léegi ñu ne waaw du loolu yem la. foofu ñu ne kii dafa yem. mujj gi nag ma ne xaar leen lii mën naa ko jëlal sama bopp am na ñoo xam ne seen rab mooy Mais seen laal semaine- seen waajur semaine la fa am gis nga bi mu génnee ñii mu njëkkoon a dëkkal xam nga lu ñu wax ku ñëw foofu da ngay nekk ki ko luye woon yow xanaa bi ngay luye kii xamoo ko woon dégg nga ci dégg nga ci xamoo ko woon bi ngay luye kii locataire ku gis nga ñëw damaa bëgg a néeg rek doo xam nu mel même ki ko luye woon ki ko luye woon maal mëne na doomam ju mu jur ba kenn mun ta wax dégg nga ci
moom non moom nee nañ fu mu dëkk moom c'est comme ça koñ ba yépp lay lëma likke amee jikkoom la noonu la mel ma ne ko noonu la mel doy waar ndaxte mais nag boo amee tamit tuuti rek ka amul da nga koo bëgg a commencé yàpp dëgg la te fekk booba du noonu mais am yàllaa koy joxe yàlla mooy yemale sax yàlla xëyul sottil dara tey mun na am xëy na yaa nga ca baasu sëy yàlla am lu mu def ci yow mën-mën ba newu fa am ba newu fa ak yooyu mais ëllëgu yàlla la say doom mën nañoo màgg tey dem ba mën laa yor dëgg la ba ku koket woon nga ko dara xëyul sotti woon nga takk ku def leneen nga def ko te dañuy wax ne ñi nga dëkkal bu fekkee ne yaa ngi togg ci sa biir kër teg sa dëkkandoo mënoo cee dindi palaat jox ko surtout nga xam situation bu boobaa lekk googu nëbb ko ba mu xam ba mu mel ni yow togguloo ba su keroog xanaa bi gën a dee sax mooy dañ la naan soo koy togg xet bi di xeeñ buntu kër yi la wër ku ci nekk war nga yëkkati palaat mu jam ko kon nga xëy na ax dëkkandoo defe naa si diine la jógee sax nag ci diine la jógee te xam naa ne Oustaz Mbaye bu ñëwee dinañu gën a leeralal loolu ndax it ku ne xam na ne dëkkandoo man mënuma dugg ci détail yëpp mais il paraît que nee nañ dem na ba mën a doon sax lañ koy waxee waaw kon mais loolu dañ koy bàyyi ak Oustaz dañ koy bàyyi ak Oustaz waaw bu ñëwee gën ñu ko leeral ñu bañ a nekk fii ay yaasay daa quoi daal nañu dem rek ci dëkkandoo bi nga xam ne daal jàmm daal la war a dox seen diggante ndax kenn xamul tey mën ngaa am doom bu góor man ma am doom bu jigéen sa doom bu góor bëgg sama doom fekk ñun ñaar ñu ngi doon boksante ka karawaasante sëy ba dana am de mais yéen di ngeen am gàcce gu rëy waaw te léegi loolu rek a fi am waaw loolu nga fi am wax dëgg yàlla xale yi ñoom moomuñu seen xol dañuy xëy su ba bëgg voilà ba ñuy bëgg kooku nag fekk yow yaayam yow la doon bañ a gis yow moom nga doon bañ a gis day metti moo tax nañuy rafetal jaboot moomul boppam nañuy rafetal en tout cas buñ nee dëkkandoo jàmm ca gën dëgg lañu wax de ndax it gis nga ñun ñi amoon nañu dëkkandoo boo xam ni defe naa su ma waxee dina am ñu ko xam ni ñu dëkkee woon dafa yëgoon boppam trop ba nga xam ni bu la romboon sax xam naa la du la nuyu day romb avancé dem waaye gis nga bi yàlla dogalee mu dem ba am problème jabaram jël dëwliñ bu tàng soode ko biñ ko sottee dëwliñ amul ak woon suñu waa kër affaire amul ak woon kenn affaire nit a dawee këram fekk sam papa toog mu ne ko boo jógul diw dana de mu ne ko ndax lan mu ne ko dañ ko sotti dëwliñ te amuñu ko yóbbu te booba amutoon rek kenn affaire doonul nuyu kenn waaye paa bi it moom def yëfu jullit rek jóg taal otoom ak chauffeuram ne ko nañ ko yóbbu ñu dem ba kenn lu ko gën a foor won la ne la rek tey jii bu fekkoon te ne dafa daw ñëw mu ne ko aw ma ak moom affaire su ma rombee du ma nuyu wala du nuyu sama waa kër est-ce que du dee te même bu dee woon sax it bàkkaar boobu paa bi dina ci gàddu parce que ba kenn moo foor pour wan la ne la liñ naan dëkkandoo jàmm ca gën du ay caaxaan du ay caaxaan moo tax liñ naan ci ay jabaram jotee kenn rek mu fekk ko mu toog di julli nii rek mu soode ko topp ca jéem a def sa devoir yow dëgg la dëgg la loolu mooy tane nit ki rek waaw tane nit ki rek nit ki da nga koy tane boo nekkee ak moom tout le temps nit ñi xel yamul non daf lay metti bu romboon ak otoom nii sax poussièreal la ba nga poussière mu dem yoonam xel yamul xelam la doxee waaw gis nga sama maam da daan wax naan ku am bett tey bu la am bettee tey da ngay defe ne yow rek yaa existé dëgg la doo faaleeti leneen dara du muur sa bët dëgg la da ngay daal defe ne yow rek la daal di cong-congee ka lang-lang yi defe ne yow rek la gis nga boo suuree démb am na yu bëri yoo xamante ne yooyu jëngalu la du duñ la ca fekk déedéet duñ la ca fekk te tamit damay wax tout le temps rek ne li may am habitude du wax yar bi dafa am solo nañuy yar parce que yar bi dafa am solo ndax gis nga sa doom boo ko yaree ba màgg même bu dekkee mag dem sëyi fa mu sëyi tout le temps dinañ buñ ko xoolee rek dinañ xam comportement am dinañ xam ne kii mag mu yaru la mais mag mu yaradiku daanaka mooy waral yooyu yar bi muy wax yaradiku mooy waral yooyu ma ne ko à chaque mooy fois waral du respecté nit ku mu dëkkaalee defe ne moom rek moo existé keneen existé wul ba tax na du mën a nekk ak kenn du mën a nekk ak kenn mais nag gis nga yàlla yi tey jii jantal la
fi lay defantee. non fii ci saasi la fi koy ngay wane gisee lépp. balaa sori. gis nga da ngay tellee ka rajax-rajaxi mu wan la ko léegi du am benn coow. en tout cas moom à chaque fois bu ñuy waxtaan day ñëw ci yar comme ni ngay insister ci yar bi lu am solo la parce que gis nañ fi dëkkandoo yoo xam ni yor ay doom yoo xam ne ñàkk yar mooy waral tey yow nga joteeg ñoom. parce que am na ci xale yoo xam ni tey dëkkandoo yoo xam ne tey kenn du laal seen doom. da ngay sa doom ak doomam dañuy xeex. doo jàpp ni ñaari xale yu jote lañ. nga dem akki ji ko. le fait que sa doom moo mag kii sax même bu ko dóoree mais xamoo lu ko xale bi def ba mu dóor ko. mais yow doo seetaan kan moo tooñ danga naan moom moo ko mag lu tax mu tooñ ko. mu jaral la nga dem akki ji sa dëkkandoo wax fa dóoru si yaayam. dóorus papaam taxaw si diggu ëtt wax li nga bëgg a wax lépp bu fekkee nag ku mel ni yow la nga fa fekk. moom it mu takku tàccu la wan la ne du yow rek yaa yéegoon si table jur. donc loolu yu mel noonu bu fekkonte ne nit ki ñu ngi yar doomam ci yenn yi du am na xale yoo xam ne xalaatuñ la indil mbirum seytaane wala ay affaire defante. yaay ja moo matadi sax benn. man bu sa doom magee sama doom sax dóor ko mu ñëw ma dugal ci duus bi sang ba mu set. solo yëre mu toog. yaa xam la nga gaafe wala la nga fa wax ba mu kii. am na ñu amul maîtrise boobu. déedéet mais nit ñi ñoo war njuufa di am maîtrise tuuti ci sa bopp. parce que li nga xamante ne dalay leer ne du yow doo nga yéeg ne mu génn. sa morom da ne moom tamit. mu génn kon ni mu neexe ci yow noonu la neexe ci moom. kon nag am na yoo xamante ne boo bëggee yow jël sa bopp sa nof sa bopp rek. tout le temps ma dellu si bakken. sa bakken nga topp. sa nof sa nga bokk topp moo tax. parce que soo toppul sa nof sa rek. loola di nga ko maîtriser. jël sa doom sang ba mu set nga teg toog xaar beneen. amaana moom tey moom lañ dóor. suba mën naa dóore. te kooka bu la àkk si woon du la neex. déedéet xale yi ngay yar bu bon. li nga xamante ne yow doo ko nangu. bëggoo ku la ko def. bu ko def doomu aadama. man de jéeg du ma àkk si. bëkk dem ba tëdd man Sali tëdd naa jéeg du ma àkk si. jéeg bu ma àkk si. keroog nga may gëj a àkk si. du ma àkki kenn nag. man sama doom toj nañ fi sama sët laay wax sax toj nañ fi R4am ba mu ñëwee damaa jël. ne paa mu ne naa ma ne ko yóbbul demal ñu ñaw defaral fekk kooka sama doom mës naa dóor doomam muy waaj pour àkk si ma keneen ne ko bu ko àkki de boo ko àkkee dootoo ko defati mu toog àkk si wu ma mais mu doon lu ko metti ñuy rombante bonjour mu denc ko man it xam naa la mu demee ma ne pat di ko seetaan doomam def noonu ñu wax ko ne ko yow de sa doom dóor na satub diw ba toj R4 ba mu riire këram ndaw si ñëw fekk ñu faji ba taf hôpital ñëw toog xale ba toog di lekk. très bien. mu ne demoo ca moom déedéet mu dugg ci biir kër gi egsi damaa egsi ñu wax ma ni ma sa doom sa kii dafa sama doom bi dafa kii nanga ma ne ko yow loolu di yëfi xale. ray nga ko ma ne ko yëfi xale la. mu ne naa man anamu ñu yóbbu ko hôpital ma ne ko laay dinañ fi toog di la xaar pour nga yóbbu ko hôpital mais yóbbu nañ ko ba defal ko ay soins ak yëpp. am nga loo defar ci diggante bi bu ëllëgee bu coow amee sax dootul accès. mais gis nga. defe naa ne ba mu ca jógee ba dem réfléchir. yar naa ko te sama loxo dóoru ko. dëgg la akkeetul dëgg la yow da nga dal sax am na ñoo xam ne bu leen accès woon noonu du sedd. tëdd naa sama kër bari ki démb. nit jóge ca àll ba ñëw. fekk xale yi dañoo am fu ñuy football foofu ci ginnaaw. dëgg la. sama doom dong la ca xam de mais sama doom de waat naa ci yàlla mu tudd sëñ Babacar yàlla dëkkuwul yàlla dëkku tey ne di dépensé menn mag. ndax yarawuma ko ñuy football foofu ba ci yàgg mu ñëw daal di leen mool yi fii yëpp toj ngeen ko yow sëñ Babacar fa jëlal mool bi sëñ Babacar ni ko man du ma jël mool ni ko taa ndax teguma ko fi ñu ko fi teg nañ ko jël mu ne ko su ma boo ko fi tegu sax su ma la waxee jël ko danga kaa war a jël yaboo ma sa ndey du ma yab sa ndey sax yabuma ba nga dima yab loolu lu ko ca indi man ma tëdd sama kër jàpp sama njàmbur demuma këram dikkuma këram loolu lu ko ci indi. nit ki lay wut jéem jotu la. ma jóg daal ni ko nan dem fa ñuy football mu daal di ma daal ñu ko sëñ Babacar yaa def loolu mu ma yaay su ma doon rayet du ma jël birig bi ndax teg ma ko fi ki ko fi teg na ko wax mu jël ko mais ki ko fi teg xamu ko yow la xam. tax mu ñëw sama kër di ma àkk si. mu ne nañu jóg fi ñuy football ndax amu ci ku sa day mën a jënd birig maa sa bàyyi mën a jënd birig loolu laay wax. déedéet. dépassé na. man ne ko yow de mën ngaa jënd birig ba tax ma la tax a étage. man nag mënumaa jënd birig ay seen nga laa yor waaye de ñaanuma la lu ma jënd birig de te duma la ko mos a ñaan ci àddina garab nag ci kaw lay fekkante. jógoon am birig. jógoon amub terrasse. waaye nag wax day rafet. wax lu jar a rafetal la. waaye bu dee ne mooy toj say mool
dootoo ko fi gisati di ko toj man sama doom mën naa koo lijjanti dëgg la mu dem dugg këram génnaat ñëw nes kii si mu ñëw daal di leen mën ngeen fi def sax de xadra jumaa defar leen fii pour ngeen fi mën fi def xadra jumaa ma ne pat jàpp sama jàmm ndeysaan boobu rus na. rus na dafa rus waaw parce que dafa bëggal ma dem di xulóog moom di ko àkk ji di xulóog moom man du ma xulóoti moo tax nit da nga koy tane. mais su ma xuloo sa sama njaboot njaboot day xuloo. mer Xadi Géey nga xam ne si ni moo nekk jigéen ci sama kër su ma waxee nit sax ak du ma ñemewumaa ŋaan dëgg la ndax wax jëlale naa borom jabar ji su ma ŋaangee rek bu ma ñëwee bu ñu dalee ci sama kaw man biti la may ëpp ngaañ ba tax na jaan bi ñu wekkee bañam maa ko raw fi mu toll nii maa gën na pànk gën na njàddri waaye léegi si dama ko lem ba mu yegg ma toog ci sa njaboot buñ màggee waaw ma toog ci ndaxte loolu bëgguma sama njaboot demee ko bëgguma sama njaboot xam ne man pànk naa njàddri naa dëgg la ndax bëgguma ñu yaroo ko noonu ci seen kanam ndax loolu mën nañu koo def ëllëg bu boobaa loolu ma neex moo tax ba loo gis rek temps la temps la woon waaw liñ naan mag day yar boppam xar day weesu mbotee. parce que dangay dem ba voilà mu ngoo tàncanteetuma bu ma yemante nit ki nga may wax la sama maam doon dundee ca xiif ba sax war ko sëñ bi du ma la tontu du ragal de mais xar day weesu mbotee. non dafay su ma waxee rek sama njaboot day ñëw wax merci dëgg la. loolu la affaire bi loolu la parce que yow boo demee ba nga am mag ñoo ay doom yoo xamante ne wax dëgg yàlla sol nañ seen mbubb mu jot la ñenn ñi sol nañ seen mbubb papa mu jot leen dëgg la am na yoo xamante ne waratu la parce que foo taxawee xuloo ñoom bu ñu génnee rek mu ëpp ay dëgg la liñ naan mag am na borom kër du xuloo du xeex parce que loolu moo tax ndax yow boo xuloo rek sag njaboot génn xuloo soo xeexee sag njaboot génn xeex donc am na yoo xam ne boo demee ba tollu fenn fi yow yaa koy jombale sa bopp yenn yi yaa koy jombale sa bopp xëy sama mos yam na ci ñoo xam ne si ni muy dem di liggéey ji muy wàcc liggéey di ko fekk ñooñu di ma jëw dafa taxawoon leen li ngeen di wax sama yaay day bu doon sama yaay moo toog fii du ngeen ko wax waaye nag yéen lu leen neex def leen loolu rek ci ngeen di dund ci ngeen di añ ci ngeen di rey na leen ba tey jii kooku Xadi Géey lu wax mu wax te mag la comme man nit ku nekk noo mel lu nekk yaa koy kiyal sa bopp ñoom la ñu mel lañu wane foofa man leen bàyyi leen nag yàlla man duma dem fenn ba tudd leen maa bu ma leen tuddee lu baax laa leen tudde su ma leen mënta tuddee lu baax noppi naa toog sama kër surtout waaw man xam naa ba xam ne neexuma leen jàpp naa sama jàmm surtout waaw nit a leen di neex rek ñu def la naa la kii boobu mettiwul sax noon bi nga xam moom mettiwul parce que di nga xam noo koy moytoo danga koy maîtriser di nga xam noo koy moytoo mais bi bon kay mooy bi nga dëkkal te xamoo ko kooku doo xam nooy def ndax façon bu mu dikkee da ngay hésiter lii la wala laa la mais ki nga xam moom du la sonal moo tax it xale yi ñuy wax moom yar rek génnee si ñoom yar boo xam ne dinañ moytu di jaxase nit ak nit wala ñuy def yenn yi sam benn cousine nee na dañu dem di seeti ji seen benn xarit nee na bu xale bi day dóore moom daal ci dóor la ko yàlla di xiir ndeysaan nee na ndekete yàgg nañ fa dem moom sëram moo ko fa yóbbu grande sëram nee na bu ñëwee di jàmm ne man bu ma seeti ji diw doom ji day ñëw di ñu wongu rek léegi waa dafa réew te dafa am ñoo xam ne bëgguñu ko laal seen doom waaye nee na ma ñu fa man ma ñëw toog xoolal mu ñëw wongu kee ba mu tee bopp bi mu wongaat keneen ki ñëw ne ma wongu ngeen a mën a ko rongu ma nit nee na mu daal tee bopp bi yuuxu léegi bi mu yuuxoo yaay ji ñëw mu ne ko tata bi moo ma wongu ma ne ko maa la wongu ndax yaa ma wong ma fayu yaa ma wongu ma delloo la ko léegi mu ne ko xale bi ngay wonganteel mu ne ko xale bi mën a wong nit ba muy téye boppam su ma wongee dama ko koy delloo xam nga déjà yooyu dafa rafetul xam nga loolu du yar kooku noonu bu génnee tooñ ci mbedd mi tey bu ñëwee danga koy défendre xale war nga koy yar ba nga ay mag bu ñu toogee sax bu ñëwee nuyoo sax dem yoonam wala mais toog di dóore mel ni ku wérul waaw mag ñi noonu lañ daan yare lu ñuy togg añ bët day wax billaay wala taala ma dem def la ma wax néeg ba du ma fa jaaraat te gan nga ñibbi wut te la ma sama yaay wax ci bët ni ma togg ko loolu laa togg dëgg la yar yi mag ñi moom la waaw ci bët rek waaw gis nga am na comme ni ngay wax nii benn xale boo xam ne comme noonu la woon rek moom tam da daan dóore dóor ku ñëw mu dóor ku ñëw benn xaritu papaam ñëw fa di remarquer tout le temps ne ku ñëw ci kër gi rek xale bi dina la dóor la jàpp di dóor nit ñee ko def yu kenn mel ni ku wéru xoolal papa ji génn rek muy summi taatu xale bi rek mu matt ko
def na ko bu saaneex bi de. mag xale bi ba mu yuuxu. def na ko bu saaneex bi. léegi papa ji duggaat ci biir kër gi ci néeg bi toore mu daal di kii papa tonton moo ma màtt mu ne ko moom yow ni nga mag dina màttaat. ni nga yabaatee nga am tonton moo ma màtt tonton dina la màtt affaire yooyu nee na xoola ba may dem di ñibbi ma xool xale bi ci bët mu xool ma bu ñëwatee du ko def dara. bi ma ñëwee bu ma ñëwee nuyoo dootu ko day dem dootu nee na bañ ma a dem. day bañ a dem dem yoonam bañ a dem. jàmbur ñëw yar ko waaw kenn nit ay jóge ci àll ba ñëw ñëw yar yaral la man ko. man xaw ma bëgg doom la te defe naa nit du jur di bañ. dañoo yabaate yenn yi ñëpp dañoo a yabaate. bëgg doom dañoo yabaate. ñëpp a bëgg doom mais dafa am loo xamante ne mooy base ci xale boo ko bëggee danga koy def ci moom dëgg la de. parce que sa doom boo ko yarul bu génnee mbedd mi wan la ci lu saf jooy xale gën jooy mag. waaw loo xam ne doo ko mun a faj benn yoon te mbedd mee la koy wan nii mu ñëw di la jooyloo ci biir kër gi yow mi nga xam ne neewoon nga doo ko jooyloo muy ñëw di la jooyloo ci kër gi te doo ci mën dara. dara bu njëkk ba comme li ñuy wax dëkkandoo nii yow da nga daan ñëw am sa doom dëkkandoo am droit yar bu gisee sa doom ci mbedd mi mu def naka sudul noonu day jàpp xale bi yar ko comme ni mu waree te xale bi bu ñëwee ci biir kër gi yow def nga ci moom éducation boo xam ne du la nettali mukk dëgg la ne la taadiw daf ma wax nangam wala taadiw daf ma dem nangam su fekkee dafa jar wax dina toog ak yow wax la loo mën a dégg dëgg la su fekkee dafa jar dóor dina la dóor nga ñibbi seen kër mais boo demee doo ko nettali soo ñëwee da nga naan miix toog xëy na sa yaay mooy dem ba gisanteeg ñëwee waa sama doom waxu la dara nga ne ko déedéet mun la sama doom de nangam nii ki nii naaka naa gis naa ko kii waaye corrigé naa ko man mu ne la c'est bien affaire bi continue ay loolu mais léegi léegi amatul. doomu jàmbur boo xool sax bu demee ne yaay taadiw de bu ma ko rombee bët yi may xoole bu ko defee taadiw moom nga daal di koy jël yow yaay ji daal di ko commencé ka indexé damal xef. daal di ko indexé am ñoo xam ne si ne dama ko benn xale bu góor xale bu góor bi toujours day def naka su dul noona ma ne man de kii te ma ko wax yaayam comme man maa ko gisati ko te yaayam xañ na yëgu ko te ma ko kaa wax ci ba ma nga demee wax ko nga fay déggee musiba dootuma ko defati dootuma ko mas a defati te dama kaa defoon comme sama bopp de comme man su gisan sama doom su ñëwee wax ma dinaa jéem a jóg ci sama doom mais xale ba noonu la mujjee yàqu ba dem noonu kenn xamul fu mu nekk kenn xamul fu mu nekk ba tey jii kenn xamul fu mu nekk ba ngi ci ñami mbaam dama dem wax ko carrément mu ne ma sama doom da nga yàq dara comme que yow sama doom da nga yàq dara nag maanu ci man naa sama doom ne ko mun naa ma ne dootoo ko déggati waaw dootoo ko defati keroog laa ko mujj wax waaye tey jii doomu gisatu li nga ko doon wax gis na ko. ko doon wax lépp di ma ne ko léegi dëkkandoo bu yaral mbokkam sax amatul. yaral dëkkandoom dala samay morom amatul. waaw amatul. doom kay fi boo dóoree nit ki bu la ko waxee bu la ko waxul mu ngi lay dammal xef wala metti na ko. metti na ko man loolu duma moo yàq. ndax di nga gis mu ne la yor na këram ñu leen gën a reew ñoo xam ne nii lañ mel te yaru leen. moo tax boo loolu gisee moo tax doomu dëkk bi jàmbur toj. muy tërëf wala muy def yu ko doo si wax. dangay romb dem sa yoon yow rombal dem doo ko rombal dem. lijjanti boo ko parce que li lijjantee tax di nga bés boo la- demee ci yaayam wax ko rek dalay toroxal da lay toroxal. waaw dalay yor nga loo toroxal. xamante ne sa biir kër te man je trouve que ne man bu ma yoree sama biir kër loo xamante ne lu bon la yow mi ma ko wax yaay sama mbokk billaay yaay wala yow sama mi ko mbokk. faj yaay sama mbokk loolu mooy dëkkandoo nit moo bëggul ku ko loolu wax mooy dëgg. dëkkandoo. yow yaay sama mbokk waaw. ma ne mais ko boo bëgguñu gisee ku leen sama wax doom mu dëgg. nekk ci lu dul noonu nga fal ko ci ba leneen am bu ma ko wax ndax bés boo ma ko waxee keroog la safeetul petaan nag safeetul nag ndax gis nga ko ba mu waxoo ko ba mu bon mais ba mu kon loo ma ba ciy nga ko waxati. gisee rek nga xam ne yow fii nga gis nii muy jëm xam nga ne du tànk yu baax ñëwal ci man teel ko boo corriger. ko muntee faj ñëwal ci man nga wax ma Jërëjëf. ko man dinaa ko faj man loolu laa bëgg man dinaa ko parce que da ngay jàppee yow sa doom man de comme gis doomu loo xam ne keneen si rek ci sama loolu la njaboot, rek. luy wàññi sama njaboot la ñaan naa la yàlla ci yonent bi ñëwal wax ma ni ma sa njaboot kat lii ak lii lay def ak lii ak lii waa ñu jël appel bi am na kuy woote. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. madame Diarra. salaamaaleykum. aleykum salaam madame Diarra. émission bi daa jeex wala jeexul. yaa ngi en direct jeexagul de yow lañ doon xaar. ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. ñu ngi lay ñu ngi lay fay bu wér. lay fay bu baax allo. waa ñu ngi lay fay ñu ngi lay dégg. ñu ngi nuyu Adja Salimata Lay Adja Ndioufa Ngom ak Adja Soda Kane. ñu ngi lay ñu ngi lay fay. ñu ngi lay fay bu baax a baax di leen ziar ñoom yéen ñëpp di kontaan tey ci invité bi ngeen invité Soda Kane. ah kontaan nañ. macha allah gis nga nit ñëw la defar bu baax. macha allah. macha allah tey nag ngeen dugal thème mu àq dëkkandoo. muy thème bu am solo. bu am solo. ndax àq dëkkandoo lu doy waar la.
li ñuy wax rek Jama TV moom suba su xëyee rek ñu ngi yee ci benn côté dëgg la ba tax na ñu ngi naan rek ak dëkkandoo bi li ci suñu borom wax dafa bari bari na torop ndax sew na dëgg la dagg na waa ligne bi dagg na ñu koy nuyu ma nekk ñu koy nuyu di ko ñoo ngi jégglu bu baax si loolu ngeen dégg léegi mais ligne bi dafa dagg donc indi na lu am solo muy madame Diarra ñu ngi koy nuyu moom tamit di ko ziyaare bu wér di ko wax ni à chaque fois rek nee na moom mooy jàpp ci ginnaaw kenn gisu ko mais mu ngi ci ginnaaw di liggéey lu rafet ci émission bi booba ba léegi loxoom a ngi ci te du teggi benn yoon ñu koy gërëm bu baax ak yéenem ji mu am ci ñun ñu bokk fay gi ndax ku baax la macha allah ki lay jàppale pour nga dem du sa noonu moom bu ñuy wax dëkkandoo defe naa moom taxul donc indi na si tamit lu rafet ñu koy rafet lu duggam bu baax en tout cas mère Sali ak mère Kane am na fu mu yemoon ci jàppatuma sax fan la yemati sax ndax appel bi waaye ñu ñëwaat rek ci comme niñ koy waxee ci xale yi rek toujours di insister ci yar bi rek ndax it yar moom defe naa buñ koy def xale yi rek dinañu moytuloo di ñu boole ak ay suñuy dëkkandoo comme tey dañoo dem ba nga xam ne dafa am lu ñu rafle mooy nekk ci benn koñ sañ a yaral nit am na nag ñoo xam ne amuñu problème boobu te fa ndox daan taa ba léegi boo demee di nga fa fekk tepp am na ñu amul benn problème ñoom loo gis boo defee ñoom seen yoon nekku ci waaw ñun de loolu amul suñu koñ bee kenn du ne diw du ma dóoral wala diw du ma waxal dara déedéet defe naa këree ñu séq noonu ku ci nekk sañ nga ñëw génnee sa kër dugg ci kër ki jël fa la neex te doo tàggoo wala doo laajte ñun loolu la ñu xam da ngay ñëw ku soxla dugal ci frigo wala dara sax da ngay ñëw ubbi dugg génn dem parce que li tax loolu dañu séq jàmm rek am na jàmm ju ñu séq joo xam ne suñu biir defe naa dara xajul suñu biir loolu defe naa noonu la dëkkandoo war a dëkkee ndax it gis nga à chaque fois dem na ba si mbënn mi bu amee nga gis nit kuy inondé da ngay gis ñoom ñëpp ñu summeeku kër nga xam ne fa la ndox bi di dugg ku nekk takk sa ndigg jàppale kooku te loolu bu fekkonte ne am na safaan bu am si biir doo gis kenn def ko kenn du la faale dañuy bàyyi yow nga yàqule ba doyal ñëpp di la romb wax dëgg yàlla ren ndox mi dugg na sama kër waaye waa kër Kolle dañoo ñëw ñeneen ak ñeneen ñëpp ñëw ñu génnee ba mu set wicc ñu dem toog te loolee bu fekkee ni siquma ak ñoom jàmm duñ ñëw wala am na nu may demee ak ñoom kon duñu dugg ca kër ga di ma dimbali dëgg la dañ naan ñaw bàyyi leen ko foofu rek ba sonnagul dëgg la gisagul dara loolu lu bàyyi jara bàyyi xel lu jara bàyyi xel la madame Diarra nag moom kenn mënu koo fay kenn amul fayam parce que nee nañu peccum liirkat bu neexee nday jaay jàpp ca mbaggeex ak ay dëgg te moom lu baax li muy def ak lu rafet li muy def macha allah fa tabaarakalla te daa boole mbul ak làmbaay te kenn merul dëgg la macha allah fa bëggul kenn mer bëggul kenn am problème xamul ku ko bëgg xamul ku ko bañ xamul ku ko yéene jàmm xamul ku ko yéene safaan moom ñëpp la boole bëgg macha allah fa tabaarakalla yal na jàmmam yàgg yàlla fay ko xolam rek amiin waa li ngeen wax noonu nit ku nitee mel noonu nit ku nite mooy mel noonu parce que su nitewul woon du mën a boot lii mu boot macha allah ndax ku ne xam na ne àndub jigéen jafe na boot ay jigéen lu metti la mais chaque fois bu ñëwee rek dem naak ñoom ci ngor dem naak ñoom ci sutura dem naak ñoom ci teraanga ba tax na macha allah moo tax mu mën a caser femme yi te coow du jib waaw parce que nit ku nite la ñaata groupe fi ànd ren balaa dëwan ñu tàggoo kenn xamu ko bii ñaata at la woon defe naa première fois bañ koy sos nekk 11 personnes ma ñëw ne ko du dem nañ bàyyi mu ne ma ya fekk ndeysaan yaayam toog mu ne ma dem leen rek day baax ma demaat ñëw ne ko tey ñaara ci yokku de mu ne ma dem leen rek waaye gis nga nit ki loo gëm mu gëm loola te tey loolooy dëgg ba léegi te bu dul woon dëgg lu dul dëgg du yàgg kenn mënul naxante bu dul woon dëgg du yàgg dama ko noon man ba muy def kenn nit kenn du ma bàyyi kenn dëgg la léegi dem nañ ba
li ñuy wax lépp ci dëkkandoo la rek te dem nañ ba léegi waxatuñu cadre comico mais dafa génn comico ba wër ci avion bëgg a wër wakaas fu ne kon nga xam ne ñëpp fu ne mu di leen boole lu dul dëgg du yaaga ndax groupe yooyu muy def macha allah dëkkandoo lay mooy mère Teresa ma nekk mère Teresa laa ko tuddee bu leen boolee ñu nekk seen calebasse di demalante ka dikkalante fi mu ne nii ku ci daawul génn sa biir kër di nuyoonteeg ñeneen ñi yaa ngi nuyoonteeg ñoom dëgg la dul demante waa nag ñoom xew yaa ngi demanteeg ñoom xew léegi man sama buntu kër lañ ma daan romb rek macha allah waaw nuy dem di dem avec bi di dem ak ñëw mu jigi ma leen du ngeen ma dugal ci seen lii du ngeen ma dugal ci seen lii man la yow waaye yow dangaa baax te gaaw a miin vraiment seen amoo benn problème fi mu ne nii wax dëgg yàlla macha allah maa ngi ca intégré ba mel ni waaw ba ngeen di sos ba léegi yaa ko wutal sa bopp ndax boo toogoon di sa cantine boobee rek faale woo kenn nu lay romb boo sa droit nga dina romb lay romb man nee naa man moom daf maa bërgal ndax man ñi ma xam a bëriwul sax suñ ne mooy vice présidente bi ñu bëri kenn xamuma parce que xam nga rek fépp fu ñu war a teew bu ma woo Collé dimbale ma mu comprendre ma nag bu baax ci lu bëri gis nga ànd comprendre rante la rek nit mënul dem ci moom ne ko njuufa ba mu am si xel ñaar xam nga loolu rek mooy ànd xàcceen doo dóorandoo la wax xàcceen doo ñëpp la boole ñëpp la boole ñëpp nañ jël exemple si moom si affaire u àqu dëkkandoo ku mel ni moom doo joteeg sa dëkkandoo ku ñëw jooy ko soxlaam mu def ca la mante doomu aadama du ko dégg dëgg la doomu aadama du ko yëg foofu la ma gën a neexee da ngay ñëw wax ak moom sa secret doomu aadama du ko dégg bu ku koy neen déggaate yow yaa ko wax kon loolu am lu mat a bàyyi xel lu baax la nga woon mu ngi noonu en tout cas thème bi tey buñ ci continuer xuus ci comme ni ma koy waxee rek mën nañ fee toog ba 5 heures sax te duñ fi jóg te point boo laal mën nga laal beneen ndax dafa yaatu dëkkandoo dëkk la te dëkk moom ilaa yow mi diini abadan lañ koy wax donc ba tax na tey dañuy suñu temps bi moo ñu dab heure bee ñu dab lii di première partie bi si des dañuy bàyyi ba oustaz ñëw rek àjjuma dina gën a leeralal lu bëri si dëkkandoo ndax defe naa diine bëri na lu mu wax ci aqu dëkkandoo loolu moom oustaz sañu ciy farañ fàcceel lu leer lu ñu mën a xam ba tax na ñu yemale fii tey émission bi di jox Adja Sali mu tàggatoo ba beneen ba àjjuma incha allah. waaw man de tàggoo bi dama koy jël rek teg ko ci samay dëkkandoo. macha allah muy dëkkandoo yi comico waa groupe Jubo. di ko dugal ci dëkkandoo waa Ali Crête. maa ngi nuyu ñëpp. di tàggu ñëpp. di jël tàggoo bi tamit dem ba Mbuur jox ko sama grande sœur. dëgg la Adja Kumbaley mu dugal ma ci famille bi ñëpp ku nekk mu joxal ma loxo nuyul ma ko. gëj naa fa macha allah mais maa ngi si jàmm alhamdulilah njaboot gépp a ngi si jàmm. dugg épouse gaajo tamit jox leen loxo bi tamit ne leen dëkkandoo jàmm ca gën. moo tax bés du ñàkk. waaw maa ngi tàggu ñëpp Adja. Adja Sali waaw koy. Adja Soda man ku ma ne Adja Sali rek nangul. kon ba beneen yoon rek ci plateau bi incha allah bu soobee yàlla. waaw man tamit maa ngi tàggu sama rakk yi di tàggu sama mag yi yëpp. te di leen ñaanal jàmm. di ko sàkku ci ñoom it ñu di ma ko ñaanal. waaw tey wax ni dëkkandoo daal jàmm rek ca gën. ba ñun ñëpp nag kon yal nañu yàlla boole defal jàmm. amiin yaa rabbi defal ñu sutura ak teraanga. te way dawlu yi tamit yàlla xaral leen àjjana te tax ñu ci seen barke. yal na leen yàlla boole ak Sidina Muhammad Lousma ci aljana barke yonent bi barke alquran yàlla bu muy suñu mujjantalu toog fii. yal nañ ko toog ay ati at. amiin yaa rabbi te Adja Ndioufo mi tamit yàlla defal ko ba sëñ Fallou mais defal ko biye Màkka. amiin yaa rabbi amiin Adja Sall yow it kenn du yow. amoo benn problème yow it yàlla nga dollee dund ba sa njaboot yi yàlla teral. waaw man tamit ma dund ba sama njaboot yi teral ma yóbbu ma Màkka xadigee yàlla may ko wërsëg wu lew ta yaatu ak sama doom góor yi sama doom yi yëpp yàlla ne saa borom taxawu leen sàmm leen kër ak àll ci barke yonent bi barke alxuraan karim madame Jara tamit maa ngi koy ñaanal rek yàlla na dund ba njabootam yi gën kaa aw may ko wër may ko borom këram barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jërë ngeen jëf di kontaan bu baax rek si merkan parce que tamit comme niñ koy waxee rek amuñu problème mu invité parce que koo ci woo rek démb defe naa lañ ko wax mu préparé wu ni gis nga defar ba mu baax macha allah dañ leen di wax ne leen plateau bi nee naa leen seen plateau la waa Ali Crête nañ ko dégg nga li Collé naan ku ne dina fi jaar
donc seen plateau la bu ngeen ñëwee seen plateau la bu ngeen ñëwul seen plateau la donc kon teraa ngay woote wuji dañuy ñëw moom macha allah ndax ki la bëgg def la ci boppam moo lay invité waaw waaye ki la bëggul def la ci boppam sànni la ca àll ba kooko lijjanti déedéet fii ñëpp a bokk ma ne que ñëpp la ñuy woo en tout cas nañ jàpp ni képp ku sentir que ne bëgg ngaa ñëw sax boo ñu contacter bu soobee yàlla dinañ la invité ndax liñ fi waxtaane ñëpp mën nañ cee wax donc ba tax na ñu ngi lay gërëm bu baax di la santaat ci teewaay bi ñaan yi nga fi ñaan it ñu lay ñaanal rek yàlla na ko yàlla nangu ñu bokk ko waaw yow it mag mu neex a dëkkal nga amuloo benn problème nag wax dëgg yàlla man gisuma ko donc kon man li ma mën a wax mooy dëkk bu rafet la ñu dëkk rafetlu rek bu baax sa teewaay tey ci émission bi di kontaan bu baax a baax ci ñëw bi di la wax ni comme ni nga ko waxee yàlla bu mu doon sa mujjeelu teew fii di ñaanal ñëpp jàmm rek di ñaanalaat madame Jare jàmm ñaanal naa ñëpp jàmm waaw di dem ba Touba di nuyu Serigne Fall di ko wax ne moom it na ma nuyul waa Touba yëpp maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar donc di ñëwaat rek si duma lu ma dul tàyyi muy sama yaay ju baax ji moom it à chaque fois koo xam ne da nga jàpp taabaay yi gor rek ko mën émission bi bu ko neexoon première fois ba bu ñëwee benn yoon ne dootul ñëw mais depuis boobu mu ngi may secondé bu ma geesoo gis ko sama xel dafay dal donc mu boole ceeg jël ay yére yu rafet di ma ko solal fu ma sañsee ñu may laaj ku la solal donc di ko ñaanal yàlla suñu borom fu mu bëgg a àgg suñu borom yeggale la fa nga dund ba fekkee njëriñu njaboot gi yépp waaw ndax it nit moom amul lu dul ñaan ci xolam te yàlla nangu daal di ñaanal Adja Salimata Lay nee naa képp ku dem doxantu ba bitigam doo ko réccu ndax it lépp looy wuti Sandaga wala nuñ koy waxee Tilène boo fa yemee am na fa te doo paas parce que tamit koo xam ne macha allah laay wax lépp la boo demee di nga ko fa fekk tissu boo bëgg am na fa comme ni ma koy waxee à chaque fois bu ñu ñaw ak bu ñu ñawul am na prêt-à-porter boo xam ne grande dame yi bu ñu ñëwee dañuy gis seen bopp ci yére yi donc muy tamit beneen boutique bi Bamba Néré boo xam ne foo xam ne xale yi rek ñoo ko moom ay peñe xale dox daje yoo xam ne lépp lu xale di utiliser lingette yeeg yëpp boo limee da ngay juum lépp a ngi ci biir peñe bi donc kon ñi am njëkke waaw ñoom mën nañ faa doxantu jël ci peñe yi rek ndax dafa neex a joxe macha allah te rafet na présentable na donc képp ku bëgg ci loolu yëpp nag da nga koy woo ci 70 501 32 75 beneen numéro bi tamit di 77 437 70 11 donc boo jokkewee ak moom rek boo mënul déplacé wu sax livreur livré la donc ñu koy ñaanal rek lu mu mën ren mën ko dëwan donc beneen bi ci des gis ngeen perruque bu rafet bi ma takk macha allah moom fu ne lay génn bu tayee mu jox ma bu gàtt bu gudd blonde yépp la am képp ku bëgg ci genre perruque bii ma takk gis nga ko ne ko xool perruque bi xam ne rafet na gis nga donc muy Lo Cissé Hair di Fandoy Cissé waaw di xale boo xam ne macha allah liggéeyam dafa rafet te set na dëkk lew na képp ku bëgg ci li muy def rek perruque yi ngay gis ma koy takk te du perruque rek leneen loo bëgg moom doxal ba yegg fa rek accessoire boo bëgg rek am na da koy def incha allah Lo Cissé Hair numéro moom tamit di 77 552 72 83 boo ko woowee lew na la dëkk Wakaam donc bu la neexee bu la joxee adresse bi nga doxantu ba foofu pour xool la nga fa bëgg mais jàpp leen ne lépp lu may teg ci greffage bu rafet rek ci Lo Cissé Hair lay jóge Fandoy Cissé yàlla na sa jàmm yàgg loo mën ren yàlla na ko mën dëwan maa ngi lay sant aussi di la gërëm ku santul nit doo sant kenn donc kon jërë ngeen jëf di leen ñaanal beneen émission fi àjjuma surtout émission dëkkandoo bi ñu yeggale ko ak oustaz Mbaye ba beneen émission ba àjjuma incha allah ci émission nu daanu góor gi ci ruq bi dama ko fàtte kooku tey bu ma ko fàttee àdduna yedd ma bien vrai que sama xuloowaale la à chaque fois mais maa ngi lay nuyu naa la ziar naa la di nuyu ku cher ci marit muy Cheikh Tidiane Ndour à chaque fois day seetaan émission bi tout le temps mu ngi koy seetaan waaw ndax ñi lay seetaan ñoo la bëgg aussi donc maa ngi koy nuyu di ko ziare bu wér kooku lu ma dugul moom it loxo ma nga ca gaaw ci social baax ba bëgg a dee yaa bàyyi Buna moomu nuyu naa ko nuyu Buna Ndour kon ñu jox leen dig daje ba àjjuma incha allah